الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم يا ذا الجلال والإكرام صل وسلم على سيدنا محمد دائرة الأنوار وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار حق قدره ومقداره العظيم إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك وعطفة نور تحسننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفسة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاغين ومن شر الخلائق أجمعين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jéggalu ci guddee tàmbali gi xam naa nag dañuy jéem a gaawantu def benn 40 wala 30 minutes après ñu kii sëñ Modou Mbacké Touré daa mel ni tey moom moo jiitu ci daara ji maa ngi koy nuyu soxna Marine Kane Ahmedou Thiam maa ngi lay ziar sa téere yi gisuma ci taxdiisul ashxaas est-ce que du ne dama koo mokkal sëñ Modou Mbacké moo tax xam nga am na yenn téere yoo xamante ne nga koy am sa biir néeg daa boo may tuut merug yàlla day wàcce ci kër gi moo tax moo tax di éviter di ko am ci kër gi daal dafay baax mais am naa ko quand même damay tooñ rek am naa ko mu ngi ci côté bële am naa ñaari gisu yépp alors maa ngi leen di nuyu bu baax xam naa le désordre mondial partie 2 et tout à l'heure ci balaa ñuy tàmbali sànq ci live tàkkusaan bi waxtaan nañu ci wala laal nañ tuuti ci coow yi nga xamante ne moom moo fi amoon te ma waxoon ci semaine passée mu am ay tadaa'iyaat wala ay rududul afaal yu ci am ci wax ne ndax jigéen war na yëkkati baatam di zikkar wala warta yëkkati baatam voilà ceddo kii la nu mu tuddati géopolitique la darsu xadis bi ci tàkkusaan lay am sëñ Modou Mbacké maa ngi lay nuyu na mun naa la trop gëj nañ la gis ci daara ji non damay tooñ rek Ahmed Lo dama koy tooñ téeréem bi am naa ko de mu ngi ci côté bale tege fii téere kii ñoo fi nekk téere sufiyanke ñoo fi nekk ak téere xadis yi alors bii moom mooy téere bi ñu gën a bañ daanaka futuhatul makkiya téere Ibn Arabi al-Xaatimi bi daanaka moom lañ gën a bañ ci àdduna ginnaaw Jawaahirul Maani alors ma ne wax nañ sànq ci billaay tàngaay dëkk bi la rek xam nga tàngaay dëkk bi dafay leeral nit souvent bu tàngee torop sa der bi dafay xoosu donc xëy na loolu la rek mais du dara tàngaay bi la tàngaay bu métti je disais sànq ñu ngi doon wax ci affaire coow li fi amoon te ma waxoon ci semaine passée mu juróon ay rududu afaal mais ce que je voulais dire man sincèrement su ma amoon lii que muqaddima introduction man su ma amoon lu ma gënal coow loolu wax dëgg yàlla du ma ci wax parce que man je considère que c'est très bas étage toog en 2024 di débattre ci ne ndax jigéen war na yëkkati baatam di zikkar wala warta yëkkati baatam di zikkar sincèrement et jàpp naa ne fi àdduna tollu tey nous sommes en 2024 am nañu ay awlawiyaat yu bare bare yoo xamante ne taalibe yi waroon nañu toog di ko discuter de plus haut niveau par rapport ak di ñu bàyyi jàngal ak yoon bi mu ñu teg ak kawe yitte gim ñi wan plutôt que di toog di mbëkkante ci façon thématique yu mel nii et boo xoolee souvent doo bëgg di yedd sa bopp wala di wax ci say mbokk en public mais tu es obligé ndax ñoom ñoo la ci obligé avant gàmmu gi di jot lan lañ fi nekkee woon di coow suba ngoon guddeeg bëccëg kan mooy xalifa yàlla ak kan moo dul xalifa yàlla pendant presque une année tympanisé niñ ci nit ñi et léegi gàmmu gi jeex na ñu indi coowal ndax jigéen war naa yëkkati baatam wala warta yëkkati baatam di zikkar xëy na bu ñu loolu passé balaa koor gi ñëw ñu indiwaat beneen thème boo xamante ne nii benn bu ci gën a fallacier sa morom nga ne bii la et est-ce que muqaddam yi toog di wax yooyu wala di jàngal seen taalibe yooyu wala di leen pousser ci loolu man j'aimerais bien voir si lii c'est juste sama avis la mën naa am ma juum j'aimerais bien voir tey benn muqaddam bu am 1 millier de taalibe wala quelques milliers mu arrivé à connaître ci taalibeem yooyu ñaata avocat ñoo ci nekk ñaata architecte ñoo ci am ñaata ingénieur ñoo ci am ñaata médecin ñoo ci am ñaata informaticien ñoo ci am ñaata nangam ñoo ci am ñaata maçon ñoo ci am ñaata nangam ñoo ci am maanaam cartographie des compétences yi nga xamante ne nii taalibe yi ñu ngi ciy yëngu ngeen fexe maîtriser ko
ba nga xamante ne lépp lu ngeen soxla di ngeen xam naka ngeen di def ba am ci accès de manière beaucoup plus facile je pense que loolu moo gën a yomb moo gënoon am bénéfice te moom moo gën a yitteel faydu bi jamono ji que toog suba ak ngoon dajale sa taalibe yi chaque àjjuma wala chaque guddi àjjuma wala chaque samedi di leen wax ay balivernes je suis désolé. ñaareel bi est-ce que tey jii bu ñu laajoon suñu bopp faydu bi waxuma la ci àdduna bi waxuma la ci Afrique mais ci Sénégal kese si on se demandait ñaata ingénieur financier la taalibe ñoo am ci biir taalibe baay yi nekk Sénégal ñaata astronaute la ñu am ci biir taalibe baay yi nekk Sénégal ñaata informaticien la ñu am ci biir taalibe baay yi nekk Sénégal ñaata médecin spécialiste ci cardiologie wala ci nangam la ñu am est-ce que suñ ko laajoon suñu bopp am na benn moyen boo xamante ne danañu ko mën a maanaam benn plateforme wala benn kii boo xamante ne danañ mën a génne yooyu noonu yëpp et pourtant ñàkkul moment bi nga xamante ne àdduna bi ñu ngi waxu dem ci weer wi ak waxu dem ci planète Mars sànq ci ngoon wax naa leen xaw ma ndax gis ngeen exposition bi Elon Musk def barki démb maanaam ay robot d'ailleurs plateforme bi mu ngi ko tuddee 8 robots ay robot yuy dox di wax di servir café dépassé na loolu sax benn projet boo xamante ne ay robot yuy conduire ak ay voitures yoo xamante ne c'est robotisé maanaam ci foofu la àdduna bi tollu tey ñu ngi toll ci wax ci ay chimère génétique ñu ngi toll ci wax ci ay CRISPR-Cas9 ñu ngi toll ci wax ci ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni intelligence artificielle mu ngi cantonné ci àdduna bi yëpp ñun ba léegi ñu ngi toog di mbëkkante sama muxaddam mooy xalifa yàlla noo yow sa muxaddam déggul yàlla noo yow bayti bi ni nga ko firee di noonu ñun ba léegi ci loolu lañ toog di mbëkkante ñun. à la fin on se demande fan on va où fan lañ bëgg a dem au lieu ñuy toog di mbëkkante ci loolu nañu taxaw ñu ne jaayante nañu gan yiy jugee fu nekk ci àdduna bi chaque jour ñu ne international lañu voilà fu nekk lañ nekk. léegi gan yooyu du jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw une fois par année Medina Baye wala tous les jours de l'an ci Medina nañu jéem a industrialiser dëkk bi ba nga xamante ne lépp lu gan yooyu di jëfandikoo foofu lay génnee maanaam jus yi ñuy naan au lieu ñu koy jëndi nañu defar industrie yoo xamante ne nii fruits yi foofu lañ koy bayee ci industrie boobu lañ koy transformer loolu gënutoon am njëriñ toog fii di tympaniser nit ñi toute l'année. kii mooy xalifa yàlla kii moo wutu baay kii moo doon yonentu yàlla Daawuda kii moo doon yonentu yàlla Muusa kii moo doon yonentu yàlla Suleymaan kii moo doon Firawna kii moo doon Haamaana rawatina ngeen toog di discuter ci jigéen dafa war a yëkkati baatam warta yëkkati baatam sànq wax naa ci oustaz Barham Diop li ma dégg mu wax sama nopp moom ko may mu ne bàyyi ci projet Ansaarud-Din bi mu tegoon buñ ko toppoon bokk na ci dem ba am ay banque ak ay service d'assurance ak yeneen yoo xamante ne ni tey ji xëy na xanaa taalibe bu koy xalaat ci ay géntam la koy xalaatee bu fekkee ñun ñu ngi xeex ne banques yi dafa am ay riba dafa am nangam mais créons l'alternative proposons l'alternative pourquoi pas tey taalibe yi jàng informatique finance ak wàllu banque ak yu mel noonu ci suñu biir am na yoo xam ne wax dëgg yàlla bëgguma di ko wax vous me poussez à nañu bàyyi ginaar ci biiru dunqam je vous le demande sincèrement nañu bàyyi ginaar ci biiru dunqam mais man yenn thèmes yi su ma ci bëggul wax rek c'est parce que dama jàpp ne ay jaani biye la wax dëgg yàlla ay jaani biye la on a des waxuma lu ñu war a fouetter waaye on a des sujets beaucoup plus intéressants beaucoup plus importants yu ñu war a traiter nga xam ne su fi bàyyi nekkoon ci jamono ji imaginel Richard Nixon projet Apollo 11 bi mu amee bon bàyyi nekkul foofu di discuter complotiste ak dëgg la am du dëgg dafa am ay borom xam-xam yu taxaw ci seen kaw minbar naan di wéddi naan weer waa ngi nii kenn mënu faa dem bàyyi dafa jël xalimbaam bind Richard Nixon lettre bi mu ngi ko commencé wala xat karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan ci biir lettre boobu bàyyi mu ngi wax Richard Nixon ne ko maa ngi lay ndokkale ci avancée bi nga xamante ne yàlla feeñal na ko ci l'humanité te mu jaaree ci loxo doomi Amérique te maa ngi lay xamal ne lii ce n'est que le début du commencement maanaam pour bàyyi ci gis-gisam doomi aadama waxuma la planète Mars waaye war na mën a génn suñu système solaire bi su ko yitteem ak xam-xamam yóbbee foofu dem ci beneen système solaire wala dem ci beneen galaxie yitte boobu noonu la amoon bët boobu la doon xool
et malheureusement yàlla nattoo nañu tey ay brebis galeuses yoo xamante ne ni seen yitte ak seen bët ñoom mooy sol dara yu ngand téye kurus yu gudd diw ay produits ba seen face yi rëy ñu toog di woote man maay nangam maa doon bàyyi jeexal na bàyyi nangam na man maa wutu man maa nangam 100 francs mënuñu koo génnee dara mënuñu koo produire n'est-ce pas une honte boo waxee ñu ne le cheminement spirituel noonu lay doxee sérieusement cheminement spirituel noonu lay doxee je pense que su fi bàyyi nekkoon wax dëgg yàlla dina am yu bare bari yu mu defar voilà dina am ñu bari ñu mu mere tamit yàlla bu ñu ci yàlla boole yàlla nañu ci yàlla musal mais daal nañu bàyyi ginaar ci biiru dunqam am na yoo xamante ne mën nañ ko wax xëy na mbirum biir néeg la bu ñu toogee ñu ko war a waxaat danañ ko wax mais c'est une honte nit toog di discuter kii moo doon yàlla kii moo doon yonentu yàlla Nuux kii moo doon yonentu yàlla Isa kii moo doon toog di ci discuter H24 c'est une honte nit toog di discuter ci thématique boo xamante ne nii wax dëgg yàlla salafiste yi la ñu waroon a fekk ñu koy discuter ñun ñu romb leen dem dox suñ dox ala yeeti xaal ñun on va parler du désordre mondial. Alors semaine passée wax nañu ci maa ngi jéggalu ci parenthèse bi c'était juste une parenthèse. Semaine passée wax nañu ci réponse bi nga xamante ne wala attaque dóor yi nga xamante ne Iran dóor na ko Israël et on s'attendait à ce que Israël réponde. Apparemment ba léegi réponse bi ñëwagul boo déggee ni ñu doon vociférer da ngay jàpp ne xëy na la lendemain la ñuy fayu. Alors waxoon naa itam ne danañu analyser deewu Nasrallah ak tadaayaat yi mu mën a am waaye tamit lii di xew ci région bi li mu mën a impacter ci àdduna bi. En réalité premier ministre Israël bi dafa nekk ci benn fuite en avant boo xamante ne dafa am opportunité bu feeñ ci kanamam moo tax mu ciy profiter. Opportunité boobu mooy gis na ne États-Unis ñi ngi ci période électorale wala préélectorale xam na ne kenn ci ñaari candidats yi du aventuré wu di ko critiquer wala di ko wax dara lu ñagas wala muy def ay déclaration à l'encontre ci li Israël nekk di def. Donc il se dit en quelque sorte je dois profiter de cette situation pour faire plus de mal possible ci région bi et def plus de dégâts possible. benn ñaareel bi gis na ne président bi nekk en exercice du représenté wu te benn mandat kese la def et ba léegi moom mooy jël décret donc en quelque sorte c'est quelqu'un de faible donc moom premier ministre Israël bi gis na ne daanaka il est en roue libre loolu benn aspect la ci mais itamit de l'autre côté am na hypocrisie occidentale boo xamante ne loolu c'est indéniable que lépp lu Israël mën a def maanaam tey jii Israël su jëloon bombe atomique dóor ko ci ay voisins am occidentaux yi ils se rangeront derrière Israël quoi qu'il advienne lu mën a xew ils se rangeront derrière Israël lii il faut ñun ñu comprendre ko maanaam amul manifestation amul ay boycott amul coow lu benn peuple di mën a def ba occidentaux yi en tout cas seen élite bi ak seen gouvernants yi retourner le dos à Israël allahumma illa sauf li ma fi yàgg a wax su ko réewu arab yi defoon maanaam tey jii les pays du Golfe et à commencer même bu fekkee moom nekkul ci Golfe bi mais à commencer même par Erdogan qui est en train de faire des déclarations tonitruantes mais vides de sens. En réalité ngeen jéggal ma peut-être je sais pas ndax Ceddo il sera d'avis avec moi ou les autres mais Erdogan man je considère que c'est un hypocrite boo xamante ne nii il fait des déclarations pour ne rien dire il parle pour ne rien dire. D'abord c'est quelqu'un boo xamante ne ni dëkkam su bëggoon a def pression pour que lii Israël nekk di def même bu arrêté wul mu wàññeeku Erdogan amoon na possibilité bu mu ko defee et je vais vous dire pourquoi. Premièrement am na puissance militaire bi maanaam il peut se mesurer à Israël militairement il peut se mesurer en tout cas de manière conventionnelle il peut se mesurer à Israël. ñaareel bi am na profondeur stratégique bi ci wàllu territoire maanaam territoire am na benn profondeur stratégique boo xamante ne ni lii gete Israël moom getewu ko
ci danger d'existence ak détrait de la carte. ñetteel bi am na poids de population parce que un pays de 80 millions wala 80 et quelques millions d'habitants. À l'opposé, il y a moins de 20 millions d'habitants. Donc, si vous avez des pression, et économie d'où l'économie, il y a des problèmes, mais ce n'est pas une économie qui est à l'embout quand même. Donc, s'il voulait faire une pression, donne un moyen avec des leviers yu bari yum ko defé. Ñaarel bi moy Erdogan bi ciow li commencé ba légui guerre bi mu commencé ba légui manam ban aide waxuma la militaire wala financière sax ban aide la yobbu ci ñi nga xamantene ñom ñoy résister face à cette barbarie bi Israël nek di def ban aide la def à part taxaw say bu taxawé jël écharpe drapeau Palestine bi tak di def ay déclaration nan Israël nangam ñaarel bi moy ba légui son pays ba légui la Turquie mu ngi garder ay relations diplomatiques ak Israël. J'ai pas dit que du lu bax wala mu couper ay relations diplomatiques am su ko nexé parce que même les pays en guerre tay ji Russie ak occidentaux yi ñu ngi nek danaka dans de très mauvais termes mais ba légui ñu ngi am ay relations diplomatiques. Donc mais quand même au moins poser des actes yo xamantene dina wone ne yow tu n'es pas d'accord à ce qui est en train de se passer, pas juste des paroles, donne gëna signifiant. Ñettel bi moy mais bo xolé les échanges commerciaux yi am digënté Israël ak les pays musulmans, soit musulmans soit arabo-musulmans. Premièrement, premier pays bi ci jitu moy Turquie. Digënté Turquie ak Israël ci walu importation de Turquie mu ngi sen échange mu ngi nek 4,7 milliards de dollars. 4,7 milliards. Ci walu exportation vers la Turquie échange bi mu ngi nek 1,9 milliard de dollars. Ba fi may wax ak yow côté bi 1,9 côté bi 4,7 milliards. Il n'a jamais daigné ne dafay arrêter exportation yi wala importation yi. Ça c'est la Turquie. Deuxième position ñi ngi am les Émirats arabes unis. Ci walu exportation vers les Émirats ñu ngi am 384,5 millions de dollars. Ci walu importation en provenance des Émirats vers Israël ñu ngi am 836,6 millions de dollars. 836,6 millions de dollars. Troisième position le troisième pays moy Nigeria di lek nekul troisième position en chiffre moy Nigeria. Le Nigeria bi ngeen xam. Ci walu exportation vers le Nigeria mu ngi nek 89,3 millions de dollars. Ci walu importation du Nigeria mu ngi nek 5 millions de dollars. Pays bi ci top moy Jordanie mom lañu wax Urdun. Ci walu exportation yaa ngi am 64,1 millions de dollars. Ci walu importation 391,4 millions de dollars. Pays bi ci top moy Égypte. Ci walu exportation yaa ngi am 121,2 millions de dollars. Ci walu importation en provenance d'Égypte yaa ngi am 126,7 millions de dollars. Pays bi ci top moy Indonésie. Ci walu exportation yaa ngi am 26,1 millions de dollars. Ci walu importation yaa ngi am 70,70 millions de dollars. Pays bi ci top moy Kazakhstan, les Kazakhs là. Ci walu exportation yaa ngi am 32,20 millions de dollars. Ci walu importation yaa ngi am 1,10 millions de dollars. Pays bi ci top moy Malaisie. Ci walu exportation yaa ngi am 9,1 millions de dollars. Ci walu importation yaa ngi am 10,2 millions de dollars. Am na yeneen mais ils sont un peu donc li par exemple la Turquie moom moo nekk en pole position ci jëflante digganteem ak Israël ba léegi nii Erdogan bu dul ay discours amul benn acte bu conséquent bu mu posé boo xamante ne dina tax ñu wane ne lii ñu nekk di def d'accord ci wala bëgg na changement am wala nangam
donc ça c'est un. Deuxièmement mooy li ma doon wax que ne les pays du Golfe ñi nga xamante ne c'est des exportateurs et des vendeurs de pétrole ak gaz waxuma la ñu jël acte bi de mais bu ñu dajee woon rek def réunion def déclaration que ne ñoom ils menacent de suspendre les exportations de pétrole et de gaz maanaam approvisionner marché mondial bi ci pétrole ak gaz pendant une semaine déclaration bi rek bu ñu ko defoon ba bourse yi commencé dévissé wu bayna ashiyatin wa duhaha ñu woote réunion autour d'une table pour lijjanti question bi Israël nekk def bayna ashiyatin wa duhaha mais jamais ñu def ko lu dul saa yi bu ñu taxawee def ay déclaration pour la façade et pour les journalistes et pour les titres des journaux kese. Donc ça c'est loolu mooy deuxième point bi. Troisième point bi mooy maintenant muadala bi nga xamante ne Iran posé na ko maanaam équilibre de la terreur bi nga xamante ne Iran def na ko. Il faut d'abord ñu jàngat li Iran def man sincèrement j'étais un peu déçu ci yéex a réponse bi Iran yéex a répondre. Ça je vous dis sincèrement j'étais un peu déçu parce que dama jàpp ne seen nouveau gouvernement bi nekk fii surtout seen nouveau président bi li may wax ni man la engagé jàpp naa ne c'est pas un gouvernement comme bi fi weesu woon am na ay baat yoo xamante ne je peux pas me permettre de le répéter en public mais jàpp naa ne daal c'est pas un gouvernement comme bi fi nekkoon. Et keroog def nañu chronologie des événements ci ni ñu rayee ci accident soi-disant accident Ibrahim Raïssi bi ci hélicoptère am avec son ministre des affaires étrangères ñu jugee foofu te loolu mu ngi am juste un mois après bi Iran njëkkee attaqué wala bi Iran njëkkee répondre Israël après l'attaque bi ñu defoon contre l'ambassade iranienne bu nekk Damas. Léegi première vague ba li amoon ci mois d'avril Iran dafa defoon ñetti xeetu vecteurs les missiles balistiques les missiles de croisière et des drones qui sont beaucoup plus lents. Mais cette fois-ci Iran dafa utiliser beneen formule bu bees nga xam ne c'est uniquement composé de missiles balistiques pas de missiles de croisière pas de drones. Et ñu ngi wax environ am nañu ay chiffres yu ñu joxe ñi naan 400 missiles ñi naan 200 ñi naan 300 bon disons entre 200 et 400 missiles. En tout cas gouvernement iranien bi ak seen structure militaire yi ñoom ay centaines rek la ñu wax ay centaines nag moom ça c'est compris de 100 à 1000. Donc disons entre 200 et 400 missiles yoo xamante ne ni boo dégloo la version des occidentaux dañ naan la cette attaque était un échec était un échec parce que Iran n'a fait aucun mort, n'a tué aucune personne, n'a détruit aucune infrastructure, donc échec total. Mais il faut comprendre doctrine des pays qui seen action militaire. Am na benn livre bu benn boroom xam-xam bind mu ngi ko tuddee l'art de la guerre russe. te chinois yi tamit am nañ seen art de la guerre ak yu mel noonu boo comprendre les doctrines des pays ci seen art militaire yi ci ngay comprendre réew mu nekk bu poser ay actes qu'est-ce qui est derrière ak lu tax mu def ko. Exemple Occident ñoom façon bi ñuy concevoir guerre mooy le nombre de personnes tuées ñaata nit nga rey ñaata dégâts nga def ñaata dégâts matériels nga def wala ñaata territoire nga conquérir. Par exemple boo xoolee en Ukraine ñoom ni ñuy seen narratif bi ñu am que ne Poutine dafa échoué mooy ne il n'a pas gagné de territoire il voulait prendre Kiev wala nangam ak nangam. Donc nombre de personnes tuées ak nombre de territoires wala nombre de kilomètres carrés conquis ñoom noonu la ñuy concevoir tactique militaire. Alors que de l'autre côté ku mel ni Sun Tzu wala ku mel ni les Russes les soviétiques ak yu mel noonu. Et ba ci iranien yi ñoom seen art de la guerre ak seen art militaire ça consiste à frapper les cibles militaires stratégiques ñaata cible stratégique nga détruire. Moo tax ngeen gis par exemple le général russe là comment il s'appelait encore Surovikin bi ñu ko falee mu nekk commandant des opérations en Ukraine dafa wax ne nous allons broyer l'armée ennemie maanaam détruire l'armée pas conquérir des territoires. Maintenant on peut conquérir des territoires en détruisant l'armée avancée bi ñuy def mën na indi conquête des territoires. Maintenant iraniens yi lan moo nekkoon seen objectif ci attaque boobu ñu defoon
lan lañ ci jublu woon ndax dañoo bëggoon a def ay mort civile ndax dañoo bëggoon na rey ay ministre dañoo bëggoon na rey ay policiers dañoo bëggoon na rey ay militaires wala non Iran dafa am lu mu bëggoon a démontrer premièrement mooy dafa bëggoon a démontrer vulnérabilité wu Israël ak ses alliés que wan leen ne bis bu leen bëggee frapper mën na ko def sans aucun problème ça c'est un maanaam démonstration de force et de capacité lu am solo la parce que bu la benn réew yàggee woon ne moom dafa invulnérable kenn mënu koo dominer kenn mënu koo ba dañuy wax ci seen armée bi sax que ne ay al jayshul lazi la yuqhar maanaam mooy armée boo xamante ne imbattable mu ngi mel ni Cameroun ci football tey jii bu ñu ne la Cameroun mooy les lions indomptables nga am benn équipe bu ndaw bu ñëw dóor Cameroun 5-0 xam nga mythe boobu dafay effondré wu donc tey jii bu ñu ñëwee ne la Israël mooy réew moo xamante ne ni moo am les meilleurs DCA du monde moo am la meilleure protection au monde moo am les meilleures technologies nga am benn réew boo xamante ne à plus de 2000 à presque 2000 kilomètres lancé na ay missiles balistiques yoo xamante ne avant mu koy lancé yëgal na leen ko ne leen nos missiles sont en train de voler vers vous et malgré loolu seen défense anti-aérienne yi ils ont échoué lamentablement à parer ces missiles là mooy daf laa bëgg a wan ne su ma la bëggee dóor kenn mënu laa protéger bis bu ma la bëggee dóor kenn mënu laa protéger ça il fallait le savoir ñaareel bi mooy te lu am solo la mooy Iran dafa bëggoon a def démonstration que ne ils savent et ils peuvent toucher des cibles stratégiques fépp fu mu mënti doon ci territoire israélien bi parce que lan la ñu ciblé base Nevatim ak base Negev bon yaakaar naa moo nekk ci désert Negev bi ak QG wu Mossad à côté du QG ak yeneen cibles yu mel noonu yaakaar naa ak benn kii plateforme gazière bu nekk Asqalan. En tout cas, c'est des cibles militaires et sécuritaires et énergétiques. Et si les Occidentaux, les Iraniens, ils ont échoué parce qu'ils n'ont fait qu'un seul mort, une seule victime. Et les Palestiniens, ils ont des débris de missiles. Mais les Iraniens, d'abord, ne voulaient pas faire de mort. Ils ne voulaient pas faire de mort. S'ils voulaient le faire, ils tapaient au centre-ville. Dañuy tapé ci centre de concentration de population yoo xamante ne par exemple comme ay boîte de nuit comme ay garage comme ay métro comme ay nangam transport public yi bu ñu bëggoon a def ay mort foofu dañuy tapé mais ils ont ciblé des bases militaires qui sont la plupart ci ay déserts ils ont ciblé des installations stratégiques lu mel ni ay radars de surveillance ils ont ciblé le QG de Mossad à côté bon disons 100 wala 200 mètres bien vrai que tey jii képp ku xam tuuti ci li am Israël xam na ne benn censure bu extraordinaire moo fa nekk ci dara du génn maanaam yenn vidéo yi ngay gis nii sax ay témoins oculaires ñoom ñoo ko jël filmer ko ak seen téléphone tasaare ko mais dafa am benn censure bu extraordinaire boo xamante ne armée bi da koo teg ci lépp luy génn comme vidéo wala photo rek lu ñu war a xool la ba seen porte-parole Daniel Hangari seen porte-parole armée bi jour bi Iran defee sa frappe moom def na déclaration wane ne population yi ñu ngi leen di ñaan bu kenn jël benn vidéo wala benn photo ci benn place bu ab missile dal parce que loolu ça aiderait l'ennemi donc censure totale et bu ngeen gisee dem nañ ba photo satellitaire yi sax am na ci yoo xamante ne dañ koo flouté woon yenn yi ñu def ci ay nuages pour nëbbu impact fi missile yi dal ñetteelu chose bi nga xamante ne Iran démontré na ko ci frappam bi mooy ils peuvent frapper avec des missiles de précision à presque 2000 kilomètres sans faire de victimes c'est-à-dire ils sont pas des bon je dis pas que les Iraniens sont des saints wala non sincèrement man je suis pas ci logique boobu côté bu nekk am na ay dof am na ay nit ñu nite voilà mais lii c'est une autre claque donnée à Israël que ne yéen vous savez pas faire la guerre nous on peut frapper et faire mal vous causer des pertes matérielles sans pour autant ñu rey doomi aadama c'est-à-dire tey jii bi événement yi Hamas def Israël amee Israël su ko neexoon mën na def ay assassinat ciblé
nga xam ne dafay cibler les commandants du Hamas ak comme chargé de logistique yeeg chargé militaire yeeg chargé de communication militaire yeeg chargé de liaison yeeg su ko neexoon mën na def façon ciblage bu mel noonu éliminer ñi mu bëgg a éliminer sans pour autant mu nekk di def massacre de civils yu mel nii. En réalité c'est un échec stratégique en tout cas ci géostratégie c'est un échec ak ci tactique militaire. Maintenant ci wàllu show ak ci wàllu rapport de force il y a pas photo. Sincèrement, ils sont en train de faire très mal sur le rapport de force. Mais imaginez tay li américains yi doon wax naan frappe chirurgicale. Iran li mu def ci attaquam bi mooy dëgg-dëgg frappe chirurgicale maanaam ay missilam jàll nañu fi mu bëggoon a frappé na fa benn DCA parewul missile yi te aussi ils ont dit qu'ils avaient utilisé des missiles hypersoniques. Les Israéliens, qu'est-ce qu'ils ont fait? Dem commencé génne ay communiqué wax ne waaye en réalité même missile hypersonique yi ça n'existe pas dans la sous-région amul kenn ku ko am ci pays yi nekk ci Moyen-Orient bi pour nax seen bopp en fait mu ngi mel ni tey jii nit ku toog sa benn waaye jàng suratul Baqara tari ko ba mu jeex te deful benn faute sagam yow mënoo ko rek nga ëlbatiku ne waaw toute façon suratul Baqara sax amul benn njëriñ mokkal ko amul benn njëriñ. yaa xii mënoo ko keneen mën na ko wala amoo ko keneen am na ko kay bu mu tax nga ñaawal ko mais c'est ce qu'ils ont fait en tout cas. Donc maintenant lan moo tax Israël répondre gul ba léegi ak séisme bi ñu wax ne am na ci biir Iran lan la est-ce que Iran dafa def test arme nucléaire ci souterrain test souterrain wala en tout cas li ñu xam mooy am na benn séisme de magnitude 4 virgule xawma lan 4 virgule et quelque daal bu fa am te côté bi mu amee dafa nekk ci juste quelques kilomètres quelques dizaines de kilomètres ci ay domaine militaire bi ñu topp gis nañu Benyamin Netanyahu bi muy def déclaration bi jour bi frappe iranienne bi amee muy lox bon peut-être c'est la fatigue peut-être c'est l'insomnie mais est-ce que il n'a pas appris quelque chose bu ko trembaleloo ba mu téye kayit yi loxom bi di lox ba nga xamante ne caméraman bi il était obligé mu zoomer cadre bi pour nëbbu loolu qu'est-ce qu'il aurait appris est-ce que déewuñ ko dara que ne ko sa gars yi kat def nañ nangam allahu alam man li ma gëm en tout cas man sama conviction la wala sama jàpp la mën naa ma juum jàpp naa ne wàllu nucléaire Iran am na ko ba pare parce que dafa am yenn affaire yoo xamante ne soo ko xoolee rek di nga comprendre ce qui ne se dit pas ak ce qui est dit am na benn audace boo xamante ne Iran bu nekkul woon nucléaire encore une fois je répète mën naa ma juum ne prenez pas ça pour argent comptant c'est juste mon analyse et ma déduction mais dama jàpp ne am na benn audace ak benn courage boo xamante ne Iran su nekkul woon nucléaire doté du ko ñemee def surtout moment bi nga xamee ne américains yi amassé nañ seen porte-avions yi côté boobu ak seen frégate yi ak seen lu nekk maanaam Iran frappé ba pare ne leen su ngeen répondre ñu def leen lu gën a métti dafa am benn proverbe bu Awsa yi di wax ne idan ka ji makaho ya ce a zo a yi wasan dutse wasan jifa ya taka dutse ne ñu ne boo déggee gumba bu ne kaay leen ñu sànnante dafa dëgg xeer même waa Malaisie am na façon bu ñu koy waxee ci anam boobu boo déggee gumba bu ne kaay leen ñu sànnante dafa dëgg xeer maanaam Iran bu demee ba frappé ci mois d'avril frappé waat ci mois d'octobre ba pare nee leen te su ngeen tontoo ñi def leen lu gën a métti est-ce que Iran amul lu ñu dëgg lu wóor loo xamante ne garantiral na leen audace boobu noonu je dis pas que c'est vrai parce que ils n'ont fait aucune déclaration officielle te yaakaar naa ne même su amoon il n'allait pas l'admettre boobaa dañuy épouser ambiguïté stratégique comme bi Israël am rek nga xamante ne duñ mës a admettre que ne ils sont dotés et duñ ko mës a nier aussi sauf que peut-être ci kaw Israël y a eu le cas de Mordechai Vanunu bu trahir secret bi
camp Iran ci kaw Iran je pense pas que dinañ mën a am benn mort de xaay ba noonu peut-être Israël te même israéliens yi ci jamono ji ñu toll suñu xamee ni Iran est nucléaire à travers leur service de renseignement et leur service secret c'est pas certain que danañ ko ñemee wax publiquement parce que buñ ko waxee ça sera un échec total géostratégique ci seen politique bi ñu yàgg gëmloo seen population bi que ils allaient les protéger et ils allaient faire tout pour que l'Iran ne se dote jamais de l'arme nucléaire. Donc même s'ils avaient appris que l'Iran était devenu nucléaire, d'après moi, d'après ma déduction, ils allaient garder ça secret. Duñ ko wax mu jëm kaw. Comme ni maire boobu yàlla na ko yàlla yokk gudd fan nu mu tudd sax maire Binta Faye xaw ma du jëm kaw boobaa du jëm kaw même suñ ko xamoon du jëm kaw. Alors maintenant qu'est-ce qui retarde la réponse israélienne, soi-disant réponse, parce que wax dëgg yàlla man audace bu toll nii ak je sais pas naka lañ ko mën a tuddee bu toll nii fii rek laa ko gisee. Yow da ngay assassiner ay scientifique gu nit, da ngay bombarder ambassade u nit wala consulat am, da ngay rey ay alliés, da ngay rey ay haut cadre militaire am. Kooku su répondre nga ne yow da ngaa war a répondre encore parce que daf la attaqué. Je sais pas si vous vous rendez compte ci vraiment Israël l'impunité bi muy jouir ci àdduna bi ak voilà nguur gi mu nekkee ci àdduna bi en fait maanaam dóor nit saaga ko dóor ay doomam dóor njabootam dóor ay mbokkam toj këram toj veeram kooku ëlbati ko mbéj la nga ne da ngaa war a fayuwaat ba pare di oo àdduna bi ne nañ la jàppale nga fayu parce que daf laa mbéj yaa c'est là yaa c'est là souvent dafay reelu trop mais bon le monde est comme ça géopolitique bi yëpp désordre la amul logique. Maintenant ñoom lan la ñu wax ne moom la ñu bëgg a cibler dañ ne dañu bëgg a cibler soit infrastructure nucléaire u Iran yi te loolu ku xam ñi nekk di diriger Israël jamono ji loolu mooy seen obsession loolu rek la ñu bëgg mais la réalité wala la vérité mooy Israël ne peut rien faire sans l'aide des Occidentaux et en leur tête les États-Unis rien Israël mënul def dara sans ndimbalu Occidentaux yi maanaam suñu bàyyi woon Israël moom ak moom kese en 2 semaines Israël calmé wu yow nekk nit voilà ni ko awsay di waxee yeshiga tay yi su en 2 semaines Israël dugg ci tay yam mais dafa am soutien indéfectible et illimité bu ko Occidentaux yi garantil ça lui permet de tout faire et de tout se permettre maintenant lan moo tax répondre gut ba léegi ñoom seen élite politique bi ak seen fou furieux yu nekk au pouvoir li ñu bëgg mooy na cibler installation nucléaire Iran yi mais les installations nucléaires iraniennes ils sont très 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 compliqués à cibler parce que ils sont totalement différentes ak installation yi israéliens yi ciblé woon ci Irak wala ci Syrie parce que fii c'est pas en surface lañ ko def la plupart des installations dañu nekk en profondeur ci souterrain léeg-léeg sax ay centaines de mètres sous terre ba pare ci ay montagnes donc façon bombe perforante yi nga xamante ne ñoom ñooy mën a attaquer loolu les Israéliens amuñu ko américains yi ñoo leen ci mën a dimbale te jamono jii ñu toll américains yi bëgguñu maanaam ils veulent tout sauf une guerre régionale ci jamono ji ñu toll en tout cas xawma après seen élection yi mais jamono ji ñu toll ils veulent tout sauf une guerre régionale moo tax ba léegi ñuy xaw a téye loxo Israël parce que bëgguñu Israël def lu ëpp di lekk nag xam nañ hypocrisie biñ ci nekk dañuy wax ci kaw naan non d'accord njëli ay am suume chaque jour navette ak pont aérien bi mu ngi continuer ñu ngi joxe ay armes Israël matin midi et soir mais bëgguñu une guerre générale parce que xam nañu ils auront beaucoup à perdre ndax seen base militaire yi nekk ci région bi ak seen installation seen bâtiment militaire yi nekk ci océan Indien bi ak ci mer Rouge ak ci mer Méditerranée bi foofu boobaa yooyu yëpp dañuy nekk ay cible
te ñoom loolu dañu bëggul benn militaire américain bu dee jamono ji xaru moo leen ko gënal xalaatuñu ko. Alors maintenant ban président américain il nous faut wala il faut au monde. benn jour wax naa leen fi ne les républicains comme démocrates ce sont les deux mains du diable, la main gauche et la main droite. Donald Trump bu fekkee ne moom moo falu peut-être il va arrêter la guerre en Ukraine, mais il va encore alimenter d'autres foyers de tension, y compris ci Moyen-Orient bi. Parce que déjà gis ngeen déclaration yi mu def Joe Biden bi mu waxee ne moom d'accord ci Israël attaquer les installations nucléaires iraniennes, Donald Trump dafa génn ne non loolu c'est du n'importe quoi, il faut que Israël fayu, Israël a le droit de se défendre. C'est-à-dire autrement dit Israël na def lu mu mën même su jaree mu attaquer les installations nucléaires iraniennes. C'est ce que ça veut dire. Voilà. Donc tey jii bu falu woon peut-être il va arrêter la guerre en Ukraine, mais il va alimenter la guerre contre ces pauvres populations là nga xamante ne ils sont sans défense, sans armes, sans protection. Kamala bu fekkee moom moo gagné, peut-être elle va continuer à coup sûr la guerre en Ukraine, mais elle va limiter les dégâts au Moyen-Orient. Bon man personnellement li may wax ni man la engagé encore une fois mën naa am ma jum, man personnellement Kamala gagné moo ma gënal ci jamono ji ñu toll. En tout cas Kamala gagné moo ma gënal pour beaucoup de choses, mais mën naa leen ci wax ñaar. Bi ci njëkk mooy par rapport à la guerre en Ukraine, maanaam occidentaux yi suñu dajale woon li ñu am lépp, Poutine wala la Russie a les moyens de faire face. Maanaam la Russie a les moyens de sa politique et tôt ou tard moom xam na ni muy jëflante ak ñoom. Ça c'est un. Donc guerre en Ukraine bi continuer, c'est déjà une peine perdue d'avance, parce que Ukraine mënatu la renverser tendance bi jamono ji, occidentaux yi mënatuñoo renverser tendance bi. Donc que ça continue ou ça cesse, c'est égal. Mais pauvre population yi nekk fële, man waxuma sax ci ay wàllu diine sincèrement, man loolu beneen lecture laa ci am. Je parle juste sur le plan humain. Pauvre population yi nekk fële nga xamante ne humainement parlant ils souffrent, amuñu défense anti-aérienne, amuñu ay armes yu adéquat, amuñu ay moyens de pression, amuñu lu dul seen ronxañ pour jooy ak seen deret yu ñu leen sacrifier tous les jours. Maanaam ñooñu luy arrêter guerre bi ci ñoom moom moo gën, ndax amuñu ku leen di protéger, ils sont sans protection. Donc laissons les occidentaux avec Poutine, il saura régler son problème, il saura régler ses comptes avec eux tôt ou tard. Mais ñi nekk ci Moyen-Orient bi, il faut avoir un président boo xamante ne il va un peu diminuer les dégâts. te ci allure bi mbir yi di doxee, Kamala est beaucoup mieux placée à diminuer les dégâts au Moyen-Orient, même si elle va continuer la folie en Ukraine, que Donald Trump. Parce que Donald Trump man dégg naa ko ci sama nopp bii ci discours am mu wax, ma koy seetaan nii, mu ne carte Israël bi dafa tuuti, il faut ñu xool naka lañ koy yokkee. Carte Israël bi dafa tuuti, il faut ñu xool naka lañ koy yokkee. Loolu qu'est-ce que ça veut dire? Mooy ne su fi ñëwaatee, il va permettre à Israël, surtout avec ces fous de Likoud là, les Netanyahu et les Ben Gvir ak Smotrich là, il va leur permettre de mettre main sur Gaza, de détruire la Cisjordanie, de mettre main sur le sud Liban, de continuer à attaquer les voisins Syrie, Sinaï, maanaam attaquer ku leen neex en fait. Wax dëgg yàlla loolu su naree am, sous prétexte dafay arrêter guerre bi en Ukraine, nañu bàyyi ukrainiens yi ak occidentaux yi ak Poutine, moom dina xam ni muy tojee bopp jana xam, te ñu fexee Kamala gagné. Bon ñi fexe Kamala gagné xëy na man mënuma ci dara parce que duma américain, duma citoyen américain bu mën a voter, mais yéen ñi fi am citoyenneté américaine wala yéen ñi fi nekk États-Unis te mën a voter, voilà mon analyse. Benn ñaareel bi mooy Kamala su gagné, ngeen baal ma lii nag xëy na c'est un peu cynique, mais c'est mon analyse. Kamala su gagné,
d'abord elle n'est pas aussi intelligente, c'est une marionnette. dafa am benn boroom xam-xam français bu tudd Emmanuel Todd waxoon naa leen ko fi semaine passée dafa wax ne selon moom la destruction de la puissance américaine sera le début de la paix pour la planète. Donc Kamala su gagné, ça profitera beaucoup plus parce que ça aidera à précipiter la chute de cet empire maléfique bi nga xamantene ni mbolem problème aduna bi bokku na ci ñuko causé. Té wax deug yalla en tout cas li man la engagé man fim toll ni luy wañi puissance impérialiste bi américain yi am nu mu gëna gaawé man moma gënal té mo gënal ñepp ñu xamni géopolitique bi doxé. Parce que sinon mettons de côté ay affaire mondialiste ak ay affaire nationaliste ak nangam tant que Amérique mu ngi gëna am doolé amna ay lobby yo xamantene ni duñu teggi sen loxo ci ñi diriger Amérique quel que soit le président et bu boba dégâts yi ak dictature bi ci aduna bi du mësa wañéko. Semaine bi la dégg Trump wax ci ben interview que né mom su ñëwaatee au pouvoir pays yi nga xamantene dañoo bayyi wala dañoo commencé wañi di utiliser dollar ci sen échange ci walu commerce ci aduna bi il va les forcer à revenir à utiliser encore le dollar. Il va les forcer. Qu'est-ce que cela veut dire? Parce que mon monnaie, dollar, mon moyen utile de puissance pour américain. Donc, s'ils perdent le dollar, ils perdent leur puissance. Et film Tony, gis nañ ne jeu d'échec bi len Poutine imposé, échec et mat bi fi muy len yobbu moy le déclin du dollar. Waxon na len ko fi depuis 2022, Poutine c'est quelqu'un d'extrêmement intelligent. Jamono bi makoy wax fi ñu bëgg comprendre. Le déclin du dollar parce que bu ñu démé ba tay ji Nigeria bi di def déclaration nan day commencer jaay pétrole am ci benen monnaie budul dollar, c'est que le monde a changé. Et ñom américains s'ils perdent le dollar, ils perdent une partie de leur puissance, voilà la plus grande partie de leur puissance. Et si les États-Unis perdent leur puissance, moy né aduna bi mu ngi commencer nek ci jamm. Sérieusement. Légui nak la manière de faire perdre cette puissance là aussi waxon na len ko fi un jour a'udhu billahi min kalimati ana buñ ko defoon de façon brusque boba aduna bi lay impacter té boba ñep dañ am ci préjudice. Donc il faut laisser l'empire aller vers son déclin mais de façon douce parce que bu dul lolu xey rek clap am tout le monde sera perdant, tout le monde. Il fallait des gens intelligents comme Poutine, comme le président chinois, et des gens qui ont la tête froide, qui réfléchissent avec la tête, pas avec les hormones et les nerfs. Donc Kamala se gagner, ça va aider à affaiblir encore plus les États-Unis, parce qu'ils vont encore faire des fautes davantage. Je ne sais pas mais si ce ennemi buy def erreur bul ko ayé. Amna ko waxati won ci les grands personnages en Occident. Voilà, su ngeen xamé kan la ngeen bindal ma tur mais dal tay ji Kamala su gagné elle va enchaîner les erreurs stratégiques et géostratégiques et ça va aider à précipiter le déclin de cet empire maléfique. Par contre, Trump su gagné dina indi politique nationaliste bo xamantene ça va aider à encore renforcer les États-Unis et ça ne sera pas bon pour le monde. Deug la dana indi ben isolationnisme dana nangam mais qui veut encore de cette dictature des États-Unis là? Qui en veut encore? Bon, en tout cas pas moi, sincèrement. Donc voilà deux des raisons yi nga xamantene taxna et amna yenen mais deux des raisons yi tax man au fond de moi je préfère Kamala gagner. Et surtout encore troisième chose suñu mbokk migrants yi nga xamantene ni dañoo duggé yoonu Nicaragua bi ñepp xam nañ ne Trump su gagné danañu am d'énormes problèmes daf leen di génné du leen génné lolu benen affaire la mais ils auront des problèmes. Par contre Kamala su gagné ils ont 1000 chances à y rester 1000 chances. Te wax deug yalla nak man bëgguma samay connaissance yu ma xam
voilà même bu ma leen ak ñi nga xamante ne je les connais que de nom ak ñi nga xamante ne sax xaw ma leen mais ñu sonn dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm humainement parlant coono bi ñu daje ba dugg États-Unis pour espérer une vie meilleure wax dëgg yàlla ñu di leen génneewaat loolu ñaanul ma leen ko yàlla yéene ma leen ko ñaanul ma leen ko yàlla yéene ma leen ko wax dëgg yàlla donc ñaan yàlla Kamala gagné rien que pour loolu rek jar na ko rien que pour loolu jar na ko voilà et dans ce mois d'octobre ñu ngi am le sommet des BRICS bu war a am yaakaar naa ci deuxième quinzaine octobre bi on verra que les choses vont bouger parce que Poutine démb dajee na ak le président iranien le nouveau président iranien dajee nañ démb ci Turkménistan je crois et qu'est-ce qu'ils se sont dit forcément il y a des échanges stratégiques yu am ak ay approfondissement ci yenn domaines yi mais am na ay matériel militaire aussi parce que Iran mu ngi aider Russie ci yenn côté yi ci wàllu drone ak ci wàllu missile nu mu tuddati à bas prix bon marché mais aussi la Russie va aider l'Iran ci nu mu tuddati ci wàllu technologie aérospatiale ak ci wàllu défense anti-aérienne. N'interrompez jamais un ennemi qui est en train de faire des erreurs waaw Napoléon la woon voilà n'interrompez jamais un ennemi qui est en train de faire des erreurs moo tax bu ngeen xoolee Poutine même si que c'est du second degré mais bi ñu ko laajee récemment ci par rapport ak yaakaar naa Saint-Pétersbourg lañ ko laajee woon kan lay supporter ci candidat yi daf ne Kamala lay supporter bon c'est du second degré bien sûr mais bokk na ci li mu wax que ne Kamala elle a une manière de rire de sorte que day wane ne comme si tout va bien donc on peut croire que tout va bien wax dëgg yàlla Kamala gagné jamono ji moo gën Ukraine lu mu métti na ba pare Poutine va régler le problème tôt ou tard mais les pauvres populations yi nekk fee la wax dëgg yàlla soxla nañ ko arrêter la folie israélienne un peu. Allez-y si vous avez des questions am na ay prise de notes yu ma defoon mais bon je pense que c'est un peu kii parce que Israël seen attaque bi ñu doon waaj defuñu ko man j'espérais que danañ ko def mais apparemment ils ont revu leur copie peut-être aussi dafa am lu bari lu ñuy xalaat parce que iraniens yi dañ leen a menacé génnee 10 cibles stratégiques ndax xam ngeen Israël dëkk bu ndaw la wala as dëkk su ndaw la li mu am ci ay centrale xam nañu ko cartographie bi xam nañu ko li mu am ci ay usine cartographie bi xam nañu ko li mu am ci ay industrie militaire yëpp xam nañu ko d'ailleurs bu ngeen xoolee Hassan Nasrallah balaa ñu koy rey rek am na ci benn ci discours am yi mu ngi lim industrie yeeg usines yeeg entreprise yi haute technologie yi nekk dans le nord ba joxe chiffre d'affaires bi nga xamante ne yooyu yëpp loolu lay coûter je pense que c'était environ 170 et quelques soit 176 wala 179 milliards de dollars ne leen lii yëpp nag suñu bëggee en une heure de temps mën nañ ko détruire donc ñoom ils savent que jamono ji avec cette démonstration de force bi Iran def nii ci 1er octobre bi maanaam suñu dofloo waxuma la te tey gis naa américains yi nee nañ dañuy déployer les systèmes de défense bu tudd THAAD de high altitude xawma lan dañ koy déployer Israël mais yàlla xam na ne sérieusement li may wax ni ça n'a rien de parparloo iraniens yi ils sont très mauvais et très en arrière ci wàllu avion parce que ils ont des avions de vieille génération mais ci wàllu missile ci technologie de missile ils sont parmi les 4 wala les 5 premiers au monde te lii occidentaux yi xam nañu ko maanaam dofuñ ji ne jàpp leen tu vas dire États-Unis Russie Chine après Iran peut-être ak Corée du Nord maanaam un pays qui fabrique ses propres missiles qui développe ses propres vecteurs avec des variations xëy na cosaanu missile bi soviétique la wala cosaan bi chinois la wala cosaan bi nord-coréen la wala cosaan bi sax pakistanais la mais dañ koy développer def ci yeneen couche te xam ngeen Iran boo demee ci seen université yi maanaam les 2 tiers sont des femmes c'est un pays bu am taux d'alphabétisation bu élevé pays bu bëri ay ingénieurs la contrairement ak li ñuy wan ci télé occidentaux yi tout le temps nga foog ne dëkk bu deltu ginnaaw la am nañu ay problèmes ay difficultés économiques bien sûr mais def nañ démonstration de force
boo xamante ne nii tey israéliens yi suñu dof-doflooyee imaginez Iran bis bu balancé woon 2000 missiles wala 1000 missiles rek ci kaw Israël imaginez loolu. Et comme je vous dis, mon intime conviction me dit qu'ils ont déjà la bombe nucléaire. Et ben ci bombe yooyu noonu di léegi occidentaux yi ñu ngi jéem a nax seen bopp di consoler seen bopp kanaan que ne iranien amaguñ vecteur buy transporter ay armes nucléaires. C'est peut-être soit mal connaître les choses wala vouloir se leurrer soi-même ndax boo xoolee seen forme missile yi ñu am na ci ay missiles yoo xamante ne ci ancien Ukraine soviétique bi la jógee te c'était des missiles yoo xamante ne ils étaient capables à transporter des bombes nucléaires ndax Ukraine xam ngeen ne elle était nucléaire avant 1991 donc Iran am nañu ci missiles yooyu nga xamante ne ni ci Ukraine boobu la jógee ancien Ukraine bi et am nañu ay missiles yu jógee Corée du Nord et même bu dul loolu seen génération de missiles Haj Qasim bi ak seen génération de missiles Fatah bi maanaam boo toogee ba léegi di nax sa bopp naan amuñu ay vecteurs yu mën a transporter la tête une charge nucléaire mooy ne yow wax dëgg yàlla da nga politique de l'Autriche nga nekk di def rek da ngaa nekk di leurrer sa bopp di nax sa bopp rek ala ayati haal situation baa ngi noonu et que le Moyen-Orient est en pleine évolution mbir yaa ngi jaxasoo, ça va de mal en pire. Espérons que dinañ am ay levier de pression suffisamment fort pour mën a pallier, mais tout porte à croire que ce n'est pas demain la veille. Ce n'est pas demain la veille. Bu fekkee am ngeen ay questions, allez-y. On peut prendre des questions pour 15 minutes, s'il vous plaît. Vous pouvez les mettre sous forme écrite si vous voulez. damay laaj ndax Israël am na ay jullit. Bien sûr, Israël am na ay jullit en fait. Israël am na ay arabes. Il y a des arabes israéliens. Même ci seen Knesset bi mooy seen assemblée bi am na ay jullit yu fa nekk. Et am na sax ci ay palestiniens yoo xamante ne à double nationalité lañu, israélien ak palestinien. Imaginez si tous les musulmans sont unis, quelle serait leur force? Bon, si les musulmans sont unis, les musulmans ne seront jamais unis, jamais. Loolu moom wax dëgg yàlla c'est un vœu pieux boo xamante ne ñun ñëpp xëy na moom la ñuy rêver, mais du mës a am, jamais de la vie. Et li koy teree am ay awaayiq yu bare bari la, maanaam ay blocage yu bare bari mooy tax du mës a am. D'abord, l'oligarchie occidentale fexe na ba élite des pays musulmans yi chaque jour seeni marionnette ñoo fay nekk chaque jour. ñaareel bi et lii c'est extrêmement important mooy fexe nañ ba boroom xam-xamu jullit ñi gëmloo nañ le musulman lambda ay théories yoo xamante ne dafay nekk blocage pour mu accepter son semblable musulman. C'est-à-dire tey jii gëmloo nañ musulman sunnite bi que ne yow sa noon premier sa ennemi numéro 1 mooy chiite bi ba nga xamante ne da ngay gis benn Omar Thiam wala benn Baye Anne bu toog di wax Cheikh Baye su ñëwee li mu koy critiquer mooy yow chiite nga tout court pour moom loolu mooy argument bi en fait. Donc tey jii boo gisee benn iranien bu taxaw di def ay efforts sur le plan militaire, sur le plan de la résistance, wala nga gis benn waa Hezbollah buy def ay résistance par rapport à l'ennemi, liñ leen di dénigrer mooy ay chiite lañu. Vous voyez comment la bassesse ak fi bassesse bi toll maanaam ngay gis ay jullit ñoo xamante ne tey ils se réjouissent ci rey gi ñu rey Hassan Nasrallah te yàlla xam na ni lii c'est mon intime conviction wallahi alazim néew na résistant ci monde musulman bi laa wax teggiwuma fenn monde musulman bi tout court néew na résistant bu intelligent bu courageux bu mel ni Hassan Nasrallah ak bu réaliser injaaza di Hassan Nasrallah réaliser. Souvent il faut avoir de la modestie wax dëgg yàlla. C'est un grand homme. C'est un grand homme. Très grand homme. Yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljanna waaye wax dëgg yàlla c'est une très grosse perte pour l'islam. En tout cas l'islam buy résister contre l'oppression. Voilà. Et surtout intelligence bi mu àndaloon ak voilà souplesse politique bi mu amoon.
donc ngay gis musulman boo xamante ne tey jii il se réjouit ci rey gi ñu rey Hassan Nasrallah sous prétexte que c'est un chiite. ngay gis musulman yoo xamante ne tey jii ils se moquent de l'Iran, ils disent même que Iran missiles yi muy envoyé ay feux d'artifice là, ils n'ont pas fait de mal à Israël. Mais vous, qu'est-ce que vous avez fait vous? Iran au moins envoyé bon, soit acceptons, admettons que Iran a un feu d'artifice l'a envoyé, voilà ay pétales l'a envoyé, disons que ay pétard 50 francs l'a envoyé. Yéen lan ngeen def yéen lan ngeen def maanaam yow defoo bu keneen defee nga critiquer. Souvent am kersa wala am bañ a ruus dafay baax tuuti quoi, am modestie noppi maanaam boo deful bu keneen defee yow sagam mënoo woon a def bi def jotee noppil. Mais tu les vois sur les chaînes de télévision, tu les vois sur Twitter nekk di moquer naan waaw Iran ay feux d'artifice la ñuy envoyé, c'est du show, c'est du nangam. Vous, qu'est-ce que vous avez fait? Qu'est-ce que vous avez fait vous? Tous vos pays réunis là, qu'est-ce que vous avez fait? Au moins Iran am na ay vecteurs missiles yu muy envoyé à 2000 km. Vous, est-ce que am ngeen ay drone sax yu ngeen di envoyé ça ka drone sax amu leen ko, mënu leen defal seen bopp vélo pédale. Calmez-vous et voilà, il faut savoir la fermer quand il le faut. ñàkk jom dafa bëri ay façon. Donc les pays musulmans ne seront jamais unis, jamais. Peut-être yonentu yàlla Muhammad dellu si waat te bu yonentu bi dellu si waatoon dina am ñoo xamante ne dañ koy rey ci jullit ñi, wallahi dina am ñoo xam ne dañ koy rey. Sérieusement daam yaa ngi rey de, wallahi ñàkk jom dafa bëri ay façon. Defoo ba pare nit ñi def nga nekk fii di wax yabaate quoi. Allez-y bu dee am na beneen question. Allez-y. Parce que tey jii boo xoolee ci téere salafiste yi dañ lay wax ne am na ci ñoo xamante ne dañoo bind ne ñoom accepté nañu wala mën nañu accepté lekk ak yahud ak nasaraan waaye duñ lekk ak koo xamante ne nitu bidaa la. li may wax ni Dame Ahmed yow yaa ko moom sa mbokk yi. akulu maa yahudi wa nasaraani wala akulu maa mubtadiin. Donc bu ñu gëmlowee jullit bi noonu gëmloo ko ne ko yow le chiite là mooy sa ennemi numéro 1 kooku dafay jàpp ne il peut tolérer le juif, il peut tolérer Israël, mais du mën a tolérer Iran, du mën a tolérer Hezbollah, du mën a tolérer les Yéménites. C'est ça le problème. Et ce n'est pas demain la veille pour que ça soit réglé, sincèrement. Ce n'est pas demain la veille. Demande le facteur qui a bloqué la riposte des Israéliens. Bon, Samba Thiam, man, je pense que c'est deux choses. C'est deux choses. Voilà ça, trois. Ben bi, problème, peut-être réticence bobo ci riposte iranienne bi amna. Peut-être aussi ils ont appris des choses yo xamantene ñun xamuñu ko. Ñaarel bi moy amaguñu feu vert aux États-Unis ci cible stratégique yi nga xamantene ñom mom lañu bëgg. Té États-Unis lolu arrangé wu len parce que tay ji Israël su cibler les cibles énergétiques et pétrolières du Iran, ça va affecter le marché mondial. Ça va faire flamber les prix du pétrole, ça va faire augmenter les choses. Lolu arrangé wu les États-Unis ci jamono ji. Arrangé wu le marché mondial. Et pour attaquer les installations nucléaires, ça va créer ben riposte ak ben haine ak peut-être ben ralliement beaucoup plus stratégique et beaucoup plus clair des pays de BRICS, à l'exception peut-être de l'Inde, mais surtout la Russie et la Chine, vers l'Iran. Et bu boobaa maanaam dafay nekk benn dóor boo xamante ne ni du faj maanaam comme guux la bu dul faj mar te dafay gën a yokk. C'est-à-dire dafay yàqu ndox te du faj mar. C'est-à-dire Iran comme li ma la wax léegi seen installation nucléaire yi li ci ëpp c'est enterré sous terre ci ay montagnes la nekk ak ci ay souterrain. Donc quelle que soit frappe bi Israël du mën a def xëy na mën na laal benn wala ñaari centrale nucléaire mais du mën a yàq programme bi totalement. Donc ça sera contre-productif parce que bu boobaa Iran dina mën a wax ne désormais nous sommes menacés dans notre existence et ils vont se déclarer sortir du traité de non-prolifération nucléaire
et ils vont se refermer sur eux comme ni Corée du Nord def fabriquer seen bombe et bu boobaa ça sera perdu à jamais. Géostratégiquement ça sera un échec et mat. Loolu mooy deuxième peut-être réticence bi waral Israël di xalaat ba léegi te américains yi aussi di téye seen loxo ci côté boobu ba léegi. Troisième bi mooy les moyens parce que Israël ak américains yi actuellement ñaari moyens la ñu am pour frapper Iran, soit par missile yi que ça soit balistique ou missile de croisière. Ça sera très difficile parce que Israël amul stock de missiles bu toll noonu, contrairement à l'Iran. Maanaam salve de missiles yi Iran peut se permettre de faire, Israël ne peut pas se permettre de le faire. Maintenant beneen moyen bi mooy les frappes aériennes à travers des raids et loolu aviation moo koy def te avions yi pour ñu départ mën a attaquer l'Iran, il y a deux problèmes. Benn bi mooy trajectoire bi ñu war a jaar. Bu fekkee dañoo nar a déparé Israël, il faut ñu dépasser ay pays yoo xamante ne ni les pays de diggante bi nekk pays yi nekk ci diggante bi moo xam Arabie Saoudite wala Irak wala Jordanie wala Émirats wala Koweït wala Bahreïn. Ça sera très compliqué de violer l'espace aérien de ces pays-là sans pour autant que ñoom ñu réagir. Dis-le que sincèrement on n'attend pas quelque chose de grandiose de ndax Arabie Saoudite récemment bi Israël di frapper le port de Hodeïda ci Yémen seen avion yi ci kaw territoire saoudien bi la jaar. Anyway, mais daal ça sera très compliqué parce que ñoom aussi ils auront peur de la colère ak riposte bi Iran di mën a def contre ñoom ndax tey jii Iran su leen menacé clairement que ne leen bépp pays bu autorisé Israël mu utiliser cet espace aérien pour attaquer ñu en retour di ngeen am ñun di ngeen recevoir ci suñuy missile. Bah bu ñu gisee li Iraniens yi def le 1er octobre ci Israël, ils vont réfléchir à deux fois balaa ñuy autoriser loolu sérieusement. Donc bu dee loolu mooy premier itinéraire bi avion yi di mën a jël wala ñu départ ci ay porte-avions américains yi nekk dans la zone. Maintenant foofu tamit su dee dañu départ à travers les porte-avions yi nekk dans la zone, ça aura des conséquences parce que Iraniens en retour danañ cibler les bases américaines ak les porte-avions ak les installations, les bâtiments de guerre américains. Ça sera pas aussi facile que ça. Donc est-ce qu'on peut attendre à un tease diplomate? Seigneur Wakam, comprendre li nga bëgg a wax, leeral ko. Donc ça sera très compliqué logistiquement, ça c'est un peu compliqué. Loolu tamit bokk na ci li tax ñoom ñuy am réticence ba léegi parce que ku xam arsenal Israël bi li mu am ci wàllu militaire, ay missiles de à longue portée bokku ci comme ni ko Iran amee. Xëy na am nañ quelques types de missiles yu spécifiques mais c'est juste pour leur armement nucléaire et loolu c'est sur le plan stratégique. Bu ñu demee ba seen existence nekk en danger, c'est pas le moment de les utiliser. Yeneen vecteurs yi ñu am avion la ak yenn missiles yi tudd Air Lora xawma, ça sera un peu compliqué parce que soit Azerbaïdjan ngay jaar, Iran dana répondre ci kawam parce que les Iraniens ont été très clairs. Bépp pays bu autoriser l'ennemi utiliser son espace aérien pour attaquer ñu doo mucc, dóor bi dina la dal.